asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi topp dañu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal yiw adduna ak woo àllaaxira ala kulli xaalin. Seen jataay asraar ki leen ko defal di seen mbokk Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar. tey ma ñëw ak yéen ci jotaay bu am solo boo xam ne lañ leen di jox sirru maanaam secret niñ ko baaxoo defee, waaye tey nag ñu leen jox secret bu am solo, muy secret boo xam ne képp koo xam ne nga ne ci ab tukki, moo xam ca biti réew la wala ci biir réew mi, waaye nga tukki ngir wuti rek te bëgg yàlla defal ak ubbeeku ci tukki ma, yoonu ñaan yàlla ngi nii sirru boo xam ne yoonu ñaan yàlla laa ko tuddee incha allahu taala. muy man araada ay yajida fi safarihi fiddatun kasra wal arsaq wal fatu wa tasil umur wal arsaq. képp koo xam ne bëgg na am ci tukkeem xaalis, maanaam xaalis yomb ko, mu am ak wërsëg, mu am wërsëg gu yaatu ak ubbeeku gu yaatu ak jàppandal ay mbiram, yoonu ñaan yàlla ngi nii yoo xam ni yaakaar nañ yàlla ci ko jëf yàlla defal la loolu incha allahu taala. mu nekk nag loo xam ni secret lay doon, loo xam ne dara du ci génn xam-xam, te lépp ci xam-xam asrar lay jëm, muy turu yàlla ak ayatul quran yoo xam ne dañ koy dëgg xawaatim incha allahu taala. di ñaan nag ngeen fas yéene koo teewlu ba mu àgg, ndax léeg-léeg gi dina am yoo xam ne yu ñuy leeral lay doon, yoo xam du nekk ci duñ ko mën a bindaale ndax bind bi day xaw a métti. ala kulli haal kon istimaalaatu sirru taktub suratu sharh baada kulli aya taktub wa yanqalibu ila ahli masrura. da ngay bind suratu sharh ca gannaaw aaya bu ne ci suratu sharh rek nga dal di bind ayatul quran bi di wa yanqalibu ila ahli masrura. te mooy nag mooy istixraaju sirr bi dëgg-dëgg aaya bi dañ ko leeral baax. nga bind aaya bi benn yoon ba suratu sharh àgg, nga boole ak xawaatim murabba bi, dañ la xawaatim murabba bu ko defee nga di ko sangoo ci diiru juróom-ñetti fan nag yu toftaloo. waaw boo bindee nii ngay bindee ci alam nasra bi aaya bu ne nga dul di wan xel ilaali masroon ba mu àgg daal, ala kulli alin boo paree xawaati mi ngoy boole sangoo ko diiru juróom-ñetti fan. ci diiru juróom-ñetti fan ni nga koy sangoo nag da ngay werd, waaye loolu nag xam naa dina am nuñ ci leeral ci fin bu ñu indi werdu yi, ndax nañ am loo xam ne mënees na ko tudde miftaax, yëpp nañ ko leeral ala kulli al. kon gannaaw loolu xawaatimu murabba bi muy àndal moo nekk nii. wax na leen xawaatim bi xawaatimu wa yanqalibu ila ahli masrura, maanaam dëgg-dëgg mooy dëgg-dëgg sirru bi. li tax nag mu am solo mooy wa yanqalibu ila ahli masrura dafa am tur yàlla yu mu jàpp yu siiw, muy adat bi di 1037 muy allahu hayyu qayyum fattaxu sax, te loolu sax bokk na ci sirru bi. juróomi tur yàlla yooyu muy allahu hayyu qayyum fattahu rasaq, juróomi tur yàlla yooyu moo jàpp 1037 nekk adat bu yéeme boo xam ni dañuy xam asar ñu ci bëri ba dañ ko jëfandikoo ci wàllu wërsëg. léegi juróomi tur yàlla yooyu nag aay bi mu jàpp ci alxuraan bu ngeen ko déggee ñu koy wax, tey dégguma sax kenn ko wax dëgg yàlla ñu mën ko xamal ci tawfiixam, muy aaya bii di wa yanqalibu ila ahli masrura moo tolloog juróomi tur yàlla yi. kon yow mi nga xam ne ngaa nekk ci biti réew wala nga tukki te bëgg a ubbeeku, xawaatim bii ngay bind gannaaw boo bindee sootu sarax yi ba pare bindee xawaatim bii nag, ci biir xawaatim bi yaa ngi ciy dugal sa tur ak sa tur waajuru jigéen incha allahu taala ci biir xawaatim ba pare nga wërale ko nii ñu ko wëralee wa yanqalibu ila ahlihi masrura, ni ñu ko wëralee nii rek nga koy wëralee. gannaaw boo pare nag lii xawaatim bi ak sootu sarax yi moom ngay boole di ko sangoo ci diiru juróom-ñetti fan yu toftaloo. gannaaw bu ko sangu juróom-ñetti fan yu toftaloo nag li ngay wérdu moo nekk nii. ci diiru juróom-ñetti fan yëpp yaa ngi wérdu astaghfirullah 100, salaatu ala nabi 100, wa yanqalibu ila ahlihi masruran nga wérdu ko 1037 mooy adadu nafsi bi. allahu hayyu qayyum fattahu sax nga wérdu ko 1037 moom it mooy adadu nafsi bi. kon ñaari juróomi tur yàlla yi nag laa doon wax, muy allahu hayyu qayyum fattahu sax, ndax boo calculé allahu 66 la, hayyu 18, qayyum di 156, fattaahu di 489, rashaq di 308,
loolee boo ko xoolee da lay jox 1037 moo tolloog aaya bi wan xale bi laa ni masruura kon juróomi turaat lay mën a naa wax ne foofu la génn kon lii lu am njariñ la léegi nag lii ngay werdu ci diiru juróom-ñetti fan yi ala kulli xaalin ko werdu ci diiru juróom-ñetti fan yi rek insha allahu taala yàlla dina defal ubbeeku da nga am ay xewal yu yaatu yaatu ba nga mën a gaaw dellu ca sa njaboot fa nga jóge woon ki ngir wuti ala kulli xaal waaye nag lii ma doon wax naan daañu ko leeral mooy dafa am yoon woon boo jël liggéey boo ko liggéey juróom-ñetti fan yi dong nag bàyyi ba léegi am na sirru bi insha allahu taala ba léegi dina am ubbeeku ci mboolem mi sàkk waaye nag bu fekkee da nga di liggéey ba pare fas yéene toog foofu ba ca kanam fas yéene fa yàggaat mën nga boo ko liggéey ci diiru juróom-ñetti fan li ngay def riyaat maanaam diiru juróom-ñetti fan yi mën ngaa jàpp ne lii mooy miftaax bi bu boobaa kon boo ko jëfandikoo nii sangoo ko ba pare sangoo li nga war a sangoo wérdu lii wayen xam ne alimason 1037 ak allah nga xam taxawra sax 1037 gannaaw bi nga ko ubbee saxfurla ak salaatu ala nabi tëjee ko itam salaatu ala nabi boo paree lii ngay jàpp miftaax bu fekkee da nga wuy nekk ca dëkk ba nekk ca réew ma nga ko liggéeyee gannaaw bu li nekkee miftaax muy caabi ji bu boobaa mën nga di wérdu adat yi bu boobaa da nga wérdu allahu ayyu qayyumu fattaahu rashaq bu boobaa adat bi nga koy werdu dootul àgg ci 1037 yaa ngi koy werd ci 174 wa yanqalibu ila ahlihi masruran bu yaa ngi koy werd ci 18 fois 18 muy adadu hayyu incha allah bu boobaa daal nga saxal li di ko werdu man nga ko def gannaaw julli ku ne wala suba ngoon nga werdu allah yu qayyum fataahu rashaq 174 muy adadu amwaari dunya wa yanqalibu ila ahlihi masruran nga di ko werdu 18 maanaam fukki yoon ak juróom ñett bu boobaa nga xam ne adat bi du àgg ca adat bële du àgg ci adat 1037 bi lii ngay saxal kon tey lii leen indiloon leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen jotaay bii di Firdawsi Asrar ngir lépp luñ dugal ngir laay biir leen ko rek ngeen mën cee jot incha allahu taala